yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran alkarim naan moom yàlla teral na doomu aadama muy nit ñi ak fu ñu mën a nekk moo xam muy ci continent yi walla ci île yi teral na leen te dutu leen teddadil ba mukk di leen fa fekk ak lam leen di xéewale ñu di ko dunde loolu nag suñ ko gisee daf ñoo tànn ci biir jaamam ñi tànn gum tànn ba teg ko ne ber ko wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila teraanga jooju nag ginnaaw dafa jiital laqad mooy saa su nekk daf koy ubbil bunt bu koy gën a yóbbu muy gën di tedd bu fekkee nangu na ko mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon kum neex dem aljanna ba mu des ku bañ ñu ne ko nu ñuy bañ a demee aljanna ak la fa nekk lépp mu ne mooy ku bëgg a dem aljanna da ngay topp yàlla gëm ko yaakaar ko wóolu ko te xool ko melokaan yooyu nga xoole ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku def loolu nangu ku ko deful bañ na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag misaal na teraanga jooju dëkk ak nit te du tàggoog moom ba yoon yu koy war a yóbbu ca safaan ba yal nañu ci yàlla musal mu wan ko bunt yoo xam ne su ca jaaree mën naa def tuuti mucc ca safaan ba sallallahu alayhi wa sallam yal nañu ko yàlla fayal loolu nag am na firnde ndax mas naa woo Bilaal radiyallahu anhu ne ko man de dégg naa kondom muy koy dox ma ne kooku kumu ñu ne kooku Bilaal la te fa muy dox aljanna la ma bëggoon a xam loo def ba tax ngay def aljanna di fa dox te yaa ngi dund mu ne ko bu fekkee am na lu ma def yow mi yaa ma joxañ yoon woowa man de amul guddi amul bëccëg saa bu ma soxlaa sama bopp danaa dem waaj amaat ak laab lum néew ma julli ñaari rakka Yonent bi ne kon boo ko yoon waa nga noonu lu yomb la tax na ma dégg say tànk muy kondom mi ca aljanna kon bokk teral nga suñu borom teral doomu aadama walla nit su xamee loola mën naa dem aljanna ci dem gu yomb ci lu néew lu muy def yàlla ñu ci yàlla boole wax na itam ne kuy dox ci yoon ba yàgg mu gis lool mën naa gàllankoor nit ku fay jaar keneen ku dul moom ndax moom gis na ko te kooku mën na ko bañ a gis mu toppale ko rek yàlla mën na ko ca dugal aljanna muy lu yomb am na soxna suñuy wax ummu mahjan nit ku ñuul la woon di màggat moo xam ne kenn ba yiw ko xel waaye la doonoon ab liggéeyam mooy saa bu xëyee dana dem ca jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buub ko def lam man ba mu mel na mu war a mel yàlla nag jël ko ni muy jëlee ña ko jiitu woon jël ñi topp ci ginnaawam ba tey ji muy jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay fan gisu ko mu laajte ko ñu ne ko faatu na denc nañ ko mu ne lu teewoon ngeen wax ma ko bu doon suñu jamono dañ naan ko dañu leen bañ a sonal léeg-léeg ñu wàcceel nit loo xam ne ab liggéeyama naa ko dañuy bañ nga sonn
mu ne nañ ma wan bàmmeelam ñu wan ko mu julleeku teg ci ab diir mu ne tànk ya ma doxoon jullee ji koo kay de ci jëfam jooja mu doon def te nit ñi bàyyi woon koon xel fekk naa moom ak fekk naa ay bokkam seen mbir jafe lool waaye tànk ya ma dox dem fa jullee ko ñaanal ko moom ci la jàllaale ay bokkam. kon bokk nit mën naa nekk ci àdduna jëf fi as njëf su tuuti daal di cay jàllaale aw nit wala bu jàllalut aw nit mën na caa jàll moom te yëgul sax ne lañ doon def mën na caa amee lu nekk. moo tax ci laytaayu njàng diine ñu ne li ngay jàng li ngay def bul seet loo cay amee waaye xamal fa nga ko teg. bokk yi nag bu ñu ko gënee jege sil weer wi ñu nekk loolu feeñ na ci koo xam ne jàll na jàllaale ñu bari ak koo xam ne xamuñ ba xam jàll na waaw walla déet. dana ci tudd ñetti tur yoo xam ne bu fekkee def lu baax ma nga fam ne woon ba tey jariñu nañ danañ jariñ ñoom jariñ ñeneen. bokk yi nañ jàpp fukki fan ak ñeent ci weeru mars bi ñu nekk jàpp fukki fan ak juróom ak fukki fan ak juróom-ñeent ni tey su ma tuddee yetti tur yooyu yóbbaale na mboolem ñoom ak ñi bokkaloon bu liggéey foofu la njàngat mi nekk. fukki fan ak ñeent ci mars atum junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti fukk ak juróom-ñett 1998 am na ko fi bàyyi ko woon wuy ji boroomam di sunu borom subhanahu wa taala Sëriñ Sam Mbaye waaye fukki fan ak juróom ci mars am na keneen ku fi bàyyi ko woon koo xam ne Cheikh Ahmad Tijani Sy Al Maktoum la tuddoon atum ñaari junni ak fukk ak juróom-ñaar waaye bis ni tey fukk ak juróom-ñeent am na ku ñuy wax Alhaji Njóga Kebe 1984. bokk yi su ma tuddee kenn ci ñoom tuddaale naa mbooleem ña bokkoon ak ñoom lu ñuy def muy di jariñ nit ñi. Sëriñ Sam Mbaye kenn du ko laajte bari na mbooloo mu defaru jaare ci moom te gisuñu ko. Cheikh Ahmad Tijani noonu waaye lañ jóge Kébé ku ñëw Tuubaa da nga gis ab liggéeyam boo xam ne su ko defutoo nit faaw ñu def ko te ba mu koy def booba jamono melut nii mu mel yàlla wanoon na ko lu sori yàlla nañu ko yàlla leen yàlla fay ñoom ñëpp. lañ ca bëgg a waxtaan nag mooy nit ki su fekkee day dund la muy def ca lu baax mu xam ne baax na mu wóor ko ne baax na moo ko gën. al birru ma sakadat ilayhi nafsu wa tma'anna ilayhi al qalb mooy loo xam ne tey boo koy def doo bañ ko la fa fekk doo bañ ko nettali ci. bokk yi Sëriñ Sam Mbaye bis ba ko yàlla wooyee nit ñi di ko yóbbu amul kersa ñu di ko gunge ak ay waxam ba fi mu toll nii du am kersa ci foofee mu tëdd ñu dafa teg ay waxam guddeeg bëccëg. moo ne Cheikh Ahmad Tijani Sy tam noonu Alaaji Njóga Kebe it noonu moo tax lu baax dara mëtu caa xeeb waaye ab safaan it dara mëtu caa xeeb. laa taxqiranna saxiran fi muxaasamatin inna albaudata tudmi muqlat al asadi. nee na ab safaan dara mëtu caa xeeb ndax léeg-léeg nga gis bëtub gaynde buy nàcc nga defee ne bala ko jam wala ab xeej wala fit nekkite yoo ko ca maat. kon bokk yi suñ dund gi nañ ko xoolaat ba xam li ñuy liggéeyee bi ñuy dund bëgg nañ saa bu ñu faatoo bu ñuy yóbbu ca armele mu duñu wettali. junj naa ko Sëriñ Sam kere bañ koy yóbbu du am kersa ay bokkam duñu am kersa mukk ci ñu fab ay baaful yu mag di ca teg Sëriñ Sam Mbaye muy wax. ba ñu ko doncee ba fi mu ne nii bis bu set bu ñuy teg ay waxam ca barab bañ ko denc du am kersa ay bokkam duñ ko am.
waaye bokk yi nag li ci mat a seet mooy koo xam ne kii la ngay liggéeyee bëggoom gunge la bëggoo ñu di ko teg ci sa bàmmeel lu mat a seet la ñi nga xam ne ñi ngi dund faatoo guñ nañ xam ne lu néew lu nit ki def te yàlla tax moom mën na caa jàllaale aw nit nii Seydina Bilal jàlle ci saabu jàppee julli ñaar rakaa rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ay tànkam yi kondom bi ci aljanna waaye ummu mahjanit di bale yi jàkk ja am na ñoo xam ne tey boo leen joxoon adduna ak li ci biiram dara jaralu leen ko yoroog bale di bale ndekiti yow moom ci lay jàllale ay bokkam waaye nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca na ci gaaw génn laa taatikum illa baxtatan yasalunaka an ilsaati ayana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi lsamawati wal ard laa taatikum illa baxtatan buy ñëw dañ naan nu mën a amee ba yàgg rek ñu ne ay la yéwén ñi ngi fàttaliku ci at yi weesu rek koo xam ne day yëg ba wàcc fa mu doon liggéeyee faatu am koo xam ne day yëg tàmbali gu sa liggéey faatu bokk yi nag ma jaaraat koo xam ne lam doon liggéeyee ba muy dund naam ba nit ko fa fekk waaye bëggul ñëpp fekk ko fa suñ ko nee diwa lay seet day bàyyi lam doon def waaj ñëw xool ka ko doon seet kon bëggut koo ko fekk ko rawati nag dee dikk mënatul dara xamatul dara moomatul dara mag ñi daanañ ko misaal ne ab liir buy ñëw day bank loxo yi ay yoxam lay bank ñu tàllal ko mu ne yuruma dara ku faatu it bu fekkee ña ko war a fekk nañ ko ba waajal ko dañuy tàllal loxo yi mu ne maa ngi nii yóbbaalewu ma dara la ma am lépp dama ko dawal boo ko nag nañ seet ba xam ñun bu ñu faatoo ba ñu duñ yóbbu ci armeel ya danañ nangu la ñu doon liggéeyee di ñu gunge waaw walla déet ku ne xam na ne Mahmoud Khalil al Xusari yi mas na ñëw Tuubaa ba mu faatoo du am kerse mukk ay bokkam duñu am kerse ñuy teg alxuraan jam doon jàng di ko liggéey waaye ñi nga xam ne it dañoo defoon ñu di leen tuddee ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wayi mag ñi it amu ci kenn kuy faatu koo xam ne bu fekkee daa yem ca la mag ma bind kepp da caa yem kepp yem ca buxuur yaag funuuni wayya boolewu ca lenn du am kerse mukk ci nit ñi di ko gunge ak way gam daan way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bañ koy denc waaye du am kerse mukk ñu di ko fa teg ñëpp di ko dégg xam ne fee mooy bàmmeelu diw loolu nag kum dala gut na teggi tànkam bokk yi juróom fukki at rek ab village la kër boo tàmbalee ci koñ bii di dox ba ca beneen koñ ba soo bëggut a jàll ci kërub jàmbur da ngay jàdd juróom fukki at ku xas ba am kenn wërta caaxaan kenn wërta fo waaye kookaa ci raw ndax la mënoon day tàmbalee wàññiku mu di ko gën a tële gis ba tàmbalee manki tàmbalee yées nam noonu yëngutoo tàmbali di day naag duutu bëgg a lekk duutu bëgg a naan te yooyu kum dox sa digg ku mu am ci moom dootu nelaw su ko defee nag teggi tànk yi jot na la sëñ bu mag bi waxoon bis fekk nit ñi dañoo dem ba xamatuñu woon seen bopp daanañ jël gàtt yu baax dem ba ci digg àll ba foo xam ne weñ mën na faa bañ a am buñ ko fa yóbbaale wut ñu defar ko fa lal mbàjj yu baax yi nga xam ne bu yàggutoo ñun lañ ko tàmbalee xam sëriñ bi lépp fa nekkoon ñu fab
gëtt yu gën a kawe di ko taal bu guddee muy ak nit ñu ko def ci làmp yi di ko taal nga xam ne buy tàkk foo tollu ci àll bi xetuk laj ko leen gi dalay gan ñu def fa diir ba ñu fa bëgg a def lekk fa naan fa buñ demee bàyyi fa yañ doon jëfandikoo yépp ndax fañ ko jëlee du fa jeex yaakaaroon nañ ne du fa jeex ba sëriñ bi wootee bis ne wàññi leen tib yi xam ngeen lahu xitaabi daaciya bima yuxibu maadiya wa qaada li agraadiya zaadan li daaril karam yi lu muy tekkee am ñu ne ko xam nañ ko daal di koy waxe noonu mu ko waxe rek ki may waxal mooy ki nga xam ne bu ma jaaxlee moom lay ñaan waaye nag kooku moom ma wommat ba teg ma ci loxo yoo xam ne la ma bëggoon lépp foofa laa ko amee ak la muy àndal ci luy tax ma mën koo am ko ne ko zaadan li daari karami ji dal moom laa déggul mu ne nu ngeen ko dégg ñu ne ko ab yóbbal la jëm aljanna mu ne ab yóbbal luy ab atteem ñu ne ko di dox di dem saa boo demee ba war a soxla loo jëfandikoo nga jëfandikoo ca wéyal sama yoon mu ne noonu de la waaye yéen dafa mel ne da ngeen di lekk di dem di lekk lañ wax mooy tax ab yóbbal am njariñ waaye di lekk di dem munta ne wàññi leen tib yi te jublu ci yàlla te jaamu ci yàlla te xam ne lu nuyoo tàggoonaa am ku jóg taxaw ne ko xoolal sama biir baa ngi nii man lekkuma dara sama biir baa ngi ne ñadd waaye nag daawut seet kenn ku nekk la ko neex rek mu di ko wax ci yow kooku lam doon kam doon da ko ne bàyyil su may wax nga di ma dogale man soo ne ñadd loo ma soo ne ñadd loo ma man gannaaw bu mu fi bàyyi ko nag moom sëñ bu mag bi sëñ Musaa Ka bind na ab téere tudde ko xarnu bi dem na ca bay wax naan soo ñu joxoon nag lañ yoroon duutuñu def lañu defoon kon boog wàññi ci bi te tegg tànk yi jot na sëkk po moom po ba sa aajo faju munta nekk afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun da ngeen yaakaar ne yàlla da la fi indi ku ko ci man rek def ko na nga ko mënee déedéet maa ngi leen di xaar maa xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatilan koo xam ne foo yendu wala nga fanaan fa tagg yonent bi nga fay nekk sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko mag ñi bind yam ca kooku ku ne xam na ni guddi googu neenut waaye wa maa xalaqna as-samaawaati wal arda wa ma baynahuma laa'ibiina maa xalaqnaahuma illa bilxaq walakin aktarahum laa ya'lamuun inna yawma alfasli miiqaatuhum ajma'iin yawma la ca topp ca yii neex na yii metti lool kon boog nañu xool kenn ku nekk lam fi nekke woon nañu xool le 14 mars Sëriñ Sam Mbaye lam fi nekke woon mel ni mbokkam rusu ñu di ko teg rawata ñu di ko teg ca bàmmeelam ba ca barabam ba waaye Cheikh Ahmed Tidiane le 15 mars rusit mukk ay bokkam duñu rus ñuy teg ay waxam ca fa mu tëdd waaye ala njóge ka bay rusut ñu naan moo fi def nangam ji lim bu bari la ñu bari ci réew mi xëyloo na leen gontuloo leen te loolu lu baax la ko fay fekk la ku ca def lu baax mu fekk ko fa yal na nu yàlla defal dégg topp te xiir ñu ci fi yàlla joxañ jaarale ko njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yam ca te bis bu ñu fi bàyyi ko bu ñuy gunge suñu liggéey yàlla bu ñu ko rusu teg nit ñi di ko dégg yàlla bu ñu ko rusu tëj fa ñuy denc itam ci suñu bàmmeeli ëllëg ñun ñëpp